asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku internet yi ñuy suivre si Combat à Temps TV ñoo ngi ñëw ak yéen ci actualité yi tey li gën a fës ci li ñuy ñëw ak yéen mooy li nga xam ne jotoon na am fële ca Kaolack Ndangaan muy dawalkatu Jakarta yi nga xam ne dañoo mer ba fippu génn ci rond-point Sëñ Muntaxa bi di manifester de kat Sonko moo leen digoon ne réew mi dina neex bi si 3 mois booba léegi réew mi neexul te ñoom it ñu ngi leen di teg loo xam ne nii mënuñu ko loolu moo waraloon seen ñaxtu ñu génn di taalaki def yu demee noonu dañ ci ñëw gis ngeen image yi noonu Jakarta maan yi ñoo nekk noonu mer fippu ginnaaw bi nga xam ne nguuru Sénégal laaj na leen ne feeg 3 mois nañ nekk en règle war nañ am lu mel ni permis carte grise assurance casque chaussure fermée ak gant li nga xam ne mooy 2 roues yi ñu yore war naa am signal bi war naa baax rétroviseur bi war naa baax war naa am phare ak feu rouge lii la leen état bu Sénégal waxoon ne nañ ko ut d'ici 3 mois ñoom nag ña ngi ci am jafe-jafe parce que nee nañ liñ leen laaj pour ñu joxe ko dafa bëri te liñ leen teg aussi daa metti waral ñoom ñu nekk fa di ñaxtu ak di kaas lii moo tax communication bi waroon am ci diggante état bu Sénégal ak ñoom ñu waroon ko def parce que lépp rek xam naa ne pour defar réew mi pour mu baax pour mu jëm kanam moo tax parce que bëri na ay samba boy yoo xam ne dañuy mbubboo ñaari 2 roues yi lu mel ni Jakarta ak moto yi di ci def ay ñaawteef xam naa ne lu mel noonu moo tax état du Sénégal aussi bëgg ko réglementé ba nga xam ne dina mën a tax nit ñi di nekk si jàmm ñoom tamit pour assurer leen ak pour ñu nekk si jàmm moo tax waaye xam naa ne nekkul ne dañ koy def pour yàqal leen mooy lu ci mënta am rek waxtaan war na ci am pour ñaari camp yëpp ñu nekkaat si jàmm ku si nekk si jàmm liggéey gis ci boppam Sénégal avancé ñu bàyyi xel intérêt général te bañ a jiital intérêt personnel parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk aussi ku nekk rek xam naa ci li nga yëngu bëgg nga mu dox état bi tamit bëgg na jàppale nit ñi bëgg na jàppale dëkk bi waaye lépp rek nga ànd ci waxtaan ak ci dal ba nga xam ne réew mi dina jëm kanam parce que si ñu jógee nii yàggul dara jaaxaan naa loolu doy na war nañ mën a taxaw liggéey waxtaan xool nu ñuy def ba trouver solution boo ko defee affaire yi gën a avancé ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen information incha allah ngeen wax ngeen abonné suñu page bii di Combat à Temps TV salaamaaleykum wa rahmatullah. fii lañ ko doon campagne le fii lañ doon sonne ci yow fii lañ doon daje ci yow lu ne waaw fii sa weeru koor dañ doon woor ba ngoon jot ñu ñëw fii àndandoo def nii borom wele yii ñu doon ànd ak yow di campagne chaque jour amul génn ñi ma doon àndal ci campagne bi yëpp ngi fii tey mer ba gut am nga leneen doo leen mën a fayee dañ ñoo digoon 3 mois nga changé réew bi dañ ñoo digoon 3 mois wi liggéey gis ñu dara nga pare bëgg ñoo teg ay fitna ki coona réew mi amul dara amul dund amul dara ceeb bi seer na diw gi seer na ceeb desatul ci mbedd yi dara desatul tey fitna ji nga ñu mën a teg tey mi ngi nii borom wele yi mer ba gutu mi ngi nii ci rond-point Passoire Sëñ Muntaxa Mbàkke mi ngi nii ñëpp mer ba futu mutation yi ngi leen bëgg a teg attanuñ ko waaw ñëpp ñaaw nit ñi dañoo tasaaroo Kaolack entreprise bi gën a rëy mooy